ginaaw léegi wax na ne gars yi léegi seen dëddu gi ci seen lamiñ lay nit yàlla yu njëkk yi nekk seen dëddu ci seen xol la nekkoon loo am joxe ko foo nga ne man mën naa ko loolu defe naa seen tayu lu ma am joxe ko man lu ma am sama poos bii laa koy def kon nag su ma wootee ne dëddu naa xam nga ne lu dëgg de ku dëgg da ngay mel ni Cheikh Abdoul Aziz waaw kat loo am joxe ko bay leb dépense waaw ñu gàmm ba bët set magasin bi fees jàll ceeb mu woo ma ki Mansour Diouf ki xam na ko ansuñ ko mu ne ko ndax magasin bi def na ceeb kooko kontaan ne ko si fees na dellu mu ne ko ànd ngeen di xam yow da ngeen yaakaar ne ceeb bi ñun ñoo tax ñu indi ko fi génne lépp nga joxe ko ceeb bi ñun taxuñ de ñu joxe lépp mu di yëpp la ci boutique bi leb dépense kooku dana xëccoo àddina waaw kay bu melokaan yooyu dajoy ci ñoom nag bu boobaa tasawuf bi dëgg la waaye nag tasawuf boo xam ne da nga ubbi téere rek di wax waaye loolu kay yëfëri ñoo ñu gën a for ci tasawuf téere Ibn Arabi Al Hatimi yëpp firi nañ ko ci tubaab.